Ousama Tall lan nga ci bëggoon a commenté nga ni. waaw Seyda. li ma ci commenté li ci jiitu. day aju ci Sénégal leneen li aju ci équipe bi. waaw. li aju ci Sénégal mooy seetkat yi tàmbaleeti nañ. seetkat yi. waaw. saa amati nañ gis-gis gis naa ko. seetkat yi. ñu kenn seetloowut ñooy seet. di wax lu leen kenn laajut. yàgg nañ ko fee def dégg naa seetkat démb ci guddi. bu ne Sénégal nañ saraxe xaw ma ñaata tabletu nen xaw ma daan nam muy omelette xaw ma. waaye nañu ci dimbali. heure bu yu mel nii jógee. waaw seetkat yi jóg. kenn ku nekk di ut buzz. nangami bit la ñuy dugal heure buñ ko waxee nar. Sénégal nañ génnee nangam buñ ko defee gañe yàgg nañ ko wax te gañe wuñ dara. waaw ki nga xam ne wax na waxati. lim wax waxati dara amu ci. léegi nag bu wax bu yu mel nii jotatee dafa war a noppi. Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum moo daan wax ni am na ñoo xam ne bu ñu nammee noppi jar na ñoo fay ngir ñu wax. jar na ñëpp dajaloo fay leen ngir ñu wax. mais am na ñoo xam ne bu ñu nammee wax. jar na ñëpp dajaloo fay leen pour ñu noppi. seetkatu Sénégal yi tamit ci coupe du monde bi. li ñu war a njëkk a def mooy fexe ba dem kenn ku nekk ñu xam fa mu nekk. waa fédération bi la xaw ma. ñu jéem a seet lu ñu dajale jox leen ni leen sarax leen ñu rek noppi. laajuñ leen ni sarax ñaan loowuñu leen. seetkatu Sénégal yëpp nag looloo ci jiitu. ku ciy sarax loon ne nag ginaar ak sondel ak ñoom ñëpp nañu noppi. looloo ci jiitu. ku wax waxati heure bu coupe d'Afrique ñëwee ñu ne dana ñëw nañu génnee nangam te leer na ma ne. yii ñuy wax yàgg nañ koo def te dara amul. kon li war mooy ñu noppi loo leen ñu noppi dimbale ñu. looloo ci jiitu. ñaareel bi day delluwaat ci équipe bi. nan lañ leen tuddee ay lan. Lion. ay lion mooy gaynde. gaynde nag day am jom. nañu am jom. Sénégal kat li waroon ak moom ñoom yëpp def nañ ko. suñuy milliards ci jamono yu jafe yi lañ njëkkati jox leen ko. man mii participé naa ci. Lewis mii toog participé na ci. seexu naa joxe na. maire Thiama joxe na Seyda Zeynab joxe na ku bëgg ak ku bañ ñëpp a joxe. Thiama nee na moo gën a bari lu mu joxe. ñëpp a joxe. léegi nag bu nu jëlee sunuy milliards jox koy gaynde buñ yor ji koy muus. gaynde kat baaxoowut lekk desit. daa baaxoo fàdd lekk ba regg. ay moromam lekki desit. waaye li ñu gisagum kat bañ dooreeg léegi. mooy daanaka gaynde yu lekk desit lañ. léegi nag nañu profitoo fàdd indi. ndax kat bu ñu gañee premier match bi dégg naa fukki million nangam lañ leen di jox. ñaata la seexu naa fukki million lan. prime de match xaw ma exactement. prime bi fukki million nangam. bu ñu gañee waaw. wala bu ñu qualifié xaw ma lan dégg naa millions yu bari yu ñu leen dig. bokkul ak li ñu leen jox bi ñuy dem. te bu ñu demee ba yàlla may leen ndam. wala yàlla xam lay am nañu dellusiwaat Sénégal bañ a def nañ fi defoon atam. ñu jox leen suñuy milliards. ñu gañe leen ñu bari jaare noonu ñibbi seeni club. dellu si wuñ Sénégal delloo si drapeau bi. bi ñuy dem dañ leen a jox sunu drapeau. bu ñu demee am ndam nañ ko indi bu ñu amul ndam nañ ko delloo si soog du ñibbi seeni club. waaye jox leen ni milliards atam ñu dem ñu gañe leen ñu bari jaar noonu ñibbi seeni club. te ba ñuy dem fii lañ ñëwoon ñu jox leen sunu drapeau loolu it jekkut. kon daal nañu xam ne gaynde lañ leen tuddee. gaynde ci àll nag buuru àll lay doon. gaynde warul am kenn koo xam ne dana taxaw ci kanamam di ko jaaxal. waaye gaynde bu demee ba yor ji koy muus loolu dalul xel. buñ ko def gaynde du lekk desit. gaynde day fàdd lekk ba desal. yeneen rab ya jëfandiku ci. waaye gaynde du lekk desit loolooy sama message. d'accord dégg nañ la macha allah jërëjëf Ousama Tall Louise. waaw soxna Zeynab. je pense que tey moom kuy Sénégalais stressé nga tuuti. waaw donc noonu la Sénégal comme Mbaye Sène waxee rek ñun Sénégalais dañu leen yaakaar mais aussi Afrique yëpp dañu leen di yaakaar parce que Afrique yëpp ñu ngi leen di xaar. def ay costume. exactement donc Afrique yëpp ñu ngi leen di xaar. ñu leen di seen départ baa ngi nii Ousama Tall. seexu na waaw. lii teraanga la. waaw teraanga la Sénégal nag moom ñu war nañu am ndam ak ñàkk am ñu delloo si drapeau bi ne président. waaw dëgg la delloo si ko nag moom. delloo si waaw ndeysaan. Badji Louise. waaw donc je disais que instant yi dañu war a siggil Sénégal mais aussi dañu war a siggil Afrique. parce que presque une semaine de compétition dañu dem si semaine de compétition
benn pays africain amagu ci ndam. wallaay ndeysaan. donc c'est pitié. waaw non pitié sax waru ci am. mais parce que c'est pas trop tard. mais Sénégal moom tey moom. non ndam rek la war a am. yàlla na am ndam yàlla na ko yàlla may ndam yàlla na yàlla defal joueurs yi ndam mais tamit sélection bi. xaw nañu perçu bi du lii la yaakaaroon quoi mais yàlla baax na. waaw gis naa bi ko Mbaye Sène di wax nga xaw a mel ni ku kii tuuti. waaw mais yàlla baax na. waaw yàlla baax na yàlla baax na. jaama. naam. noo fanaane yaa ngi ci jàmm. sant yàlla bu baax alhamdulilah lay nuyu di la ziar. ñu ngi lay ziar. di nuyu Oustaz Matar di ko déwénal di la baal ak ndax démb bu ñuy ziar neew fi woon. di la ñaanal wax dëgg yàlla Sarr baat bi yàlla na wér. amiin yàlla na yàlla fal la cat nga yegg ñëw yoon. amiin barke Seydina Mouhamed. ndaxte dañuy nekk ci conférence yi. te li ngay wax nag macha allah ci yoon nga ko teg. damay génn sax man ñu may teral naa ma Oustaz Matar moo tax ma lay teral. dëgg la xam nga kon loolu. ak yëpp ak ay baax la. suñu plate li ma naan ñu en famille lañ. yàlla yàlla defal la jàmm di nuyu Louise. di nuyu tàddaateel bi naa ñu am ñaari jabar sax ñooy tàdd waaye benn jabar nga fu ñu fa da ngay tàdd. moom na loo xam jaaxal na ma sa xale bi di. waaw des fois tam la bett mën la tam. te man tantaam laay xam nga loolu ba. tantaam nga bu baax sax. dëgg la mu ngi noonu. mooy xam nga Lions yi. bi ñu fi laaj passeport diplomatique yi. waaw. damay wax lu ñu koy doy ñu xëy bind si mère Thiam ak crash les Lions. ku nekk naa mère Thiam na bàyyi Lions yi ay Lions lañ. li ngeen xëy ni ma leen defaral. ñu ngi ni nga mu ngi ni. drapeau Sénégal waaw. vert jaune rouge. léegi ñu taxaw fii Ablaye Mbaye Peex taxaw. tonton taxaw ñu sol ay costume teral leen. jox leen drapeau. ñu jox leen suñu ay milliards. jox leen avion bi suma xaalis ak ci xaalis ñëpp a sama sët bi doog a judd sax. xaalisam ndaxte dañuy émarger ñun ci nguuru Sénégal. ñu dem dëkk lañ ci ay hôtel. ñëpp ñu leen ñaanal. nañ liggéey nag buñ defee benn faute wala benn gaaf ñaalu ma leen ko. suñ ñëwee fii la ñuy fekkaat maa ngi fii toog ci télé bi ñoom ma rek war naa tax ñu am jom. yow rek de. ndax dama leen wax lu musiba boo xam ne balaa ñu doon dem. ñëpp naan mère Thiam ak les Lions mère Thiam li mu wax Lions yi kon boog mère Thiam a ngi waat toog fii. te dem ngeen maa ngi leen ñaanal ngeen am ndam. amiin maa ngi leen di ñaanal ci barke Seydina xam ne ngeen gaje ñëpp comme ñu nga Pologne. te sama xarit moo ne ca consulat ba. ci suba laa koy ma ne ko sol leen drapeau vert jaune rouge nag. te nga teg ko xale yi. Jombas Jow ak soxnaam may mun a woon man daal maa ngi leen ñaan ñu am ndam. li Oustaz Matar wax gaynde daal bëggul bu yàpp lay dundee. waaw. waaye nekk fa du yox-yoxi bu leen dara tiital nag ndax tàmm ngeen milieu yooyu. ngeen gañe te ñëw ak jàmm ak salaam bu ñu def benn faay ñun ñu ngi fii di leen ñaan sol suñu ay drapeau xam nga ma sax lii waruma. dama rek tegoo man photo sëñ Bamba la daan def waaye tey moom. tey moom daal lii daan defal te malien bi ma ko jox kan li ma jaaxal. malien bi ma jox lii di ji ba. xatam malien bi ma jox Bamba. man du ma takk yi man damay xëy gàcce xono sëñ Bamba. dama dimbali la rek nii la. xaw ma ko. dama lay dimbali rek teel ni. ah mi ngi naka nii. voilà teel ni waaw léegi teel ni. tey nag itam benn rek. xaw la gis nga. ma dimbali la rek moom kay macha allah wallaay fexe leen nag ñu ngi lay gis xam naa ñoom. ngeen am ñu invité leen fii. ba pare Matar Ba dafa def lu garaaw. Matar Ba ministre bi am yor kii bi nu mu tudd. sport waaw. télé yëpp jël na fa ñaar journaliste yóbbu ko sa suñ télé bi. ñu jox ko ñu moom dara. luñ ko def. après laaj ko comme mu xam dara. duma ko tëb mu ngi may dégg. dama ko xam mu yóbbu ku ne yóbbu na fa ñaari nit. télé privé yëpp laa waxuma kër gu màgg de. dafa moom force la ñuy dem. lu tax jëlu fii ñun ñaari ko journaliste luñ ko def. dinaa ko ci rajo bi xam naa bu baax te Adja Anta nekk xale bu ndaw def liggéey bu doy waar. waaw mu bàyyi ñu fi lan la ñun defuñu ko dara ñun tànnaa suñu kenn ñun suñu liggéey la ñuy def oustaz yaa ngi fii toog di leen wax xam-xam luñ ko def. donc may dégg ma nga rusi di ma dégg ndey seetaan lii ci mu nga ca kër ambassade ba dëgg la dëgg la jërëjëf Thiam merci Cheikhouna ñu ngi lay ziar ñu ngi lay yow tam ñu ngi lay ndokkeel di la baal àq di la baalu ñu ngi lay baal yàlla nañu fekkee déwén yu bëree bëri bisimilah xanaa moo xaat auzu billaahi mina shaytaani rajiim bisimilah rahmaani rahiim di kontaan benn yoon di teewaat ci émission bu mag bi di ndénkaane te di profité ci occasion bi di baalu àq Sénégal yëpp xam nga te di leen baal àq aussi parce que wax dafa jafe. te léeg-léeg peut-être que ñu wax loo xamante ni peut-être que dinañ laal ay nit te xëy na duñ ko tey ci loolu ñu ngi jégalu ñëpp di leen baal àq te di leen baalu aussi. di baal àq aussi di baal àq Mère Thiam. ndaxte xam naa ni moom li may ut bëri na waaw xam nga di leen baalu àq yéen ñëpp kenn ku nekk ci yéen xam nga. sama magu borom kër la. di baalu àq kenn ku nekk ci yéen parce que aussi nekk ak ànd dafa jafe. kenn ku nekk ci yéen maa ngi koy baalu ak te du ko baalu ak di baalu ak waa kër gi yëpp xam nga te di leen baalu ak surtout Mayte ak ñi nga xam te ñoom lañ séqal émission bi tout li ma mën a wax ci élément équipe nationale bi rek mooy que man damay faral di wax ni que ñun waruñu di naxante suñu biir man équipe nationale Sénégal bi man xaaruma ci ñoom ñu gagné coupe du monde
xaaroo ci ñoom ñu gagné coupe du monde xam nga lan lay xaar ci ñoom. ñoom participation bu honorable. fu mu mënti yem fu mu mënti yem jàpp. non xaar ma ñëw fu mu mënti yem. ñun ak ñoom la dañ leen di supporter ba fu mu mënti yem. xam nga lu ñuy xaar ci ñoom. maanaam ñu wane gaynde bi ñu wane bëgg bi ñu wane volonté bi ñu wane jom bi ñu wane fulla bi ñu wane fayda bi même suñ ñuy gagné mais ñu perte les armes dans la main. maanaam tey ñu ñëw wane bëgg. ñëw wane volonté parce que xamul tax. parce que tey 15 millions de Sénégalais ñoo nekk seen ginnaaw di leen supporter. te ñun Sénégal ni ñu mel ci équipe bi dafa ëpp. gis nga football. sport la gagné moo ci am ak perte comme sport yëpp. logique sport loolu la tey nit mën na perte dans la manière si contexte si côté boobu laa waxee quoi ñun ñëpp bëgg nañ Sénégal mu gagné coupe du monde et tout. mais man li may xaar ci équipe bi man laa wax man personnellement. mooy que tey ñu am Sénégal ñëw maanaam wane visage boo xam te ni kenn du ñu jéppi maanaam booy mu yaram mayow football xeex reyante ñu xam ne que ne ñun ñii. tey ñi ñu supporté jar nañ ko man loolu laay xaar si ñoom. Kanta tey. yaa ngi gis si xam nga Kanta. maa ngi gis nga. classement bi quoi. classement bi ah. waaw classement bi. ma tudd Fadiga mais lii statistique fégal na parcours ñaari équipe yi maanaam parcours ñaari équipe yi la ci li ñu nga xam ne moom lañ def ci biir si coupe du monde bi ñu dalee football ak seen participation yëpp lii dafay wane ni que ni équipe yi ñooñu ëpp histoire ñooñu ëpp vécu ci football ñoom waaw waa Pologne waaw ñooñu parce que tey soo xoolee par rapport ak statistiques yi tey ñooñu ëpp participation ñu ëpp lépp mais tey ñun xaar ñu mooy li ma la que ne xaar ñu sax ay tey Pologne mu gagné ñu wala ñu gagné ko man pour man sama gis-gis li gën a important mooy que tey Sénégal football kenn bañ ko jéppi booy football tey parce que tey sooy seetaan match football yi engagé wu daal ñu def tey booy seetaan match football yi nga gis ay équipe yu mel ni ay Portugal nga gis ay grands joueurs yi fa nekk yu mel ni Cristiano Ronaldo da ngay xam ne ñii dañu bëgg dañuy ñëw di tirer équipe bi vers le haut tey ay Sadio Mané tey fi ñu toll tey ci Afrique toll ko ci football africain bi tey loolu la ñuy xaar si ñoom tey maanaam ñu ñëw wane benn mental de vainqueur wane que ni tey mën nañ boot équipe bi mën nañ ko yóbbu équipe mën na nekk ci 7 ñoom ñu yokk ci benn bi nga xam te ne moom la am wala 8 wala 2 yi nga xam ne tirer équipe bi vers le haut ñun loolu la ñuy xaar ci équipe bi par rapport ak composition équipe bi je trouve que c'est bon gis nga ni c'est bon waaw peut-être que dina am yu ndaw détails yoo xam ne ni peut-être que ci côté positionnement bi si choix wu hommes yi peut-être que tey si kaawu kii Mame Birame Diouf peut-être que mënoon na indi leneen et tout si cas au gardien bi aussi il a parlé de Khadim Ndiaye man à mon avis je pense que Khadim Ndiaye est le meilleur gardien du Sénégal tey Sénégal amul lu ñu ko reproché parce que man je trouve que ni tey Khadim Ndiaye góol la boo xamante ni soo xoolee parcours am yëpp bi muy nekk Casa ñëw Ñambur et tout carrière bu baax la def te aussi du góol boo xamante ni tey da nga koy góol la boo xamante ni dafay assurer défense te Khadim Ndiaye góol la boo xamante ni aussi du ay bal yu yomb ñoo koy dugal soo koy dugal bu dugg góol yu mag yi ñoo koy dugal peut-être que nag góol mën nañu wax ni Sénégal dañuy am habitude di wax ni que ni day maye fii góol yu mag yëpp mës nañ fi maye mais mënoo jël benn maye góol nga jël ko bëgg ko def que ni nde moom la parce que Khadim tey mënoo fi Sénégal mënuñu wax ni Sadio mës na maye match Sénégal ñetti but ci histoire bi mu dal ñëw Sénégal ba léegi te Khadim Ndiaye bi mu dalee ñëw Sénégal léegi yàgg na te mayewu fi ñetti but munoo man benn Sénégal mënu ne Khadim Ndiaye sax naa ko maye Sénégal ñetti but bëriwul tamit de non xaar kan yow xam nga li nga yow mais Khadim Ndiaye yàq fi yàq ay but fii non déedéet non bu wax loolu yow kon xamoo Khadim Ndiaye dama ne yow xamoo Khadim Ndiaye Khadim Ndiaye c'est l'un des meilleurs gardiens du Sénégal Sénégal amul góol bu ko gën lii moom du caaxaana du ay biu caaxaan xam nga Sénégalais yi mën nañ jël benn affaire gis nga tey fii gis nañ fi ay Barthez nekk góol France mayee fi ay but mag gis nañ fi ay Bernard Ram mayee fi ay but mag gis nañ loolu ak grand gardien ñoo ànd gis nañ fi fay tey kii nu mu tuddati góolu Liverpool final fii mu mayee fi ay but loolu ci gardien la bokk loolu c'est des choses yoo xam ne ak sport ñoo ànd mais loolu ne veut pas dire que Khadim Ndiaye n'est pas un très grand gardien et Khadim Ndiaye aussi mérite sa place ci équipe nationale du Sénégal parce que tey c'est le seul joueur boo xamante ne mën na góol de moi je dis qu'il mën na góol et il mérite sa place je suis parfaitement d'accord mais je dis juste que Khadim Ndiaye lu mu fi jot a mu wone mooy il est un peu distrait ban distrait non xaaral rek man loolu laa gis yow mën nga gis leneen non nañu yàlla may ndam yàlla may ñu mu am concentration bu mat ci jour tey bi mais tout le monde sait que Khadim Ndiaye dafa xaw a distrait ça c'est un fait distrait xam nga nit distrait dama ne day perturbé de dama ne stade bu feesee ban Khadim Ndiaye ban yàlla ñu yàlla may ndam mu am concentration bu yow amoo lu gën Khadim Ndiaye lu leer laa la waaw mën na nekk c'est vrai Khadim Ndiaye Sénégal tey moom lañu gis kenn amul lu gën Khadim Ndiaye d'accord naa sélection bi de tout cœur avec les Lions man d'accord naa tey moom non tey moom yàlla ñu yàlla may ndam ak yéen stop yëpp yàlla Khadim Ndiaye jàpp yëpp mais demal nga xool ji waat li ma la wax nii nga seetaan li ma la wax Khadim Ndiaye pratiquement ëpp na 10 ans wala def na 10 ans mu ñëw équipe nationale
pratiquement. xaar rek ma yëgal mais Khadim Ndiaye mënoo ma liimal. ñetti bal ci carrière am équipe nationale yu mu maye ñu ne góol bi moo ko maye. man maa la wax li amul. te boo xoolee góol yu mag yëpp fii ci àdduna bi non dama. Khadim Ndiaye moom kaay ma xamal la. Sénégalais booy laaj ci góol xam football. dina la ne Khadim Ndiaye benn góol dàq ko équipe nationale Sénégal il est distrait il n'est pas distrait si suñu camp équipe nationale Sénégal mu fi def ay buur waaw mën ko nag jouer ci championnat gars yi ko jouer parce que ñu seen championnat mën na ko jouer ci championnat yooyu noonu ko jàmm mais suñu équipe nationale mu su may wuyul maire Thiam ñu xool suñu élément nee na Fadiga lay laajte nee na déggu leen ci classement marque la wala marque daal man ko Fadiga dafa fégal man de fi ñu toll ni Sadio Mané moo ñu dugaloon France tontu naa ko pourtant de nee naa ko Fadiga fégal na fi mu nekk nii li amoon keroog yàlla na amaat mu ni da ngay aye di fégal yàlla nañ am loolu sax waaw mais Thiam ñi ñoo fi nekk ñaanal leen yàlla nañ def loolu ah waaw yàlla nañ def loolu amiin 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 loolu ñoom loolu ñu defoon man daal leen xam naa ko équipe nationale bi marqué woon nañ seen am man ci ginnaaw man jour bi am gën a am yaakaar ci moom équipe nationale bi man sama jour ci jour ma ginnaaw jour ma nekk Ismaïla Sarr la Ismaïla Sarr Sarr la sant tabi d'accord yàlla na yàlla may ñu ndam rek amul benn problème léegi dañ xool suñu ñëw na sama nopp 2-0 la yow Sénégal dóor na Pologne 2-0 amiin amiin yàlla na malaaka yi wax amiin yàlla na ko yàlla nee na ñëw na ci noppam. dafa xew rawaani nee na dafa xew léegi yow lu ñuy saraxe. ñun lu ñu war a génne. xanaa. dañuy génne ay portable ay téléphone Samsung yi. ak CFA. ñu sarax la ko. déedéet. ñu koy jox nga jógee ci buy fay. li maire Thiam wax de démb gis naa ko ci internet bi waa ji mu ne Sénégalais bi nañu saraxe seen téléphone ma ne ko mais waxul ban téléphone parce que Sénégalais ñaar téléphone yooyu bu ndaw bi ak bu mag bi est-ce que gars yi duñ saraxe bu ndaw bi Galaxy la ñuy saraxe Galaxy balaa ñoo jeexal am na lu mat a bàyyi xel te Sénégalais yi di ko foyee te bokk na ci liy waral léeg-léeg liñ bëgg duñ ko am mooy heure julli jot ñëpp sëgg ci télé bi bañ a julli ci da ngay gis Sénégal di football jàkka yi wéet. waaw. bit dugg. xamuñ jàkka heure julli xamuñ allahu akbar. yuuxoo yi takarnaasi. nañu xam ne réew mi ni mu bindoo 95% ay jullit nekk fi. ñu jël réew moomu ne dafa dem football. war nañoo bàyyi xel yàlla ne mooy joxe ndam. julli sax ñaanal leen bokk. waaw julli ñaanal leen. mais waxtu julli jot ñëpp sëgg ci télé bi. kenn demul ca jàkka ji ñi ci kër yi kenn julliwul. loolu it bokk na ci liy maye defet nañ ko éviter bu julli jotee lu match bi neex dem jàpp julli benn 5 minutes julli match bi 90 minutes la benn 5 minutes mënu la yàq sa 90 minutes comme 15 heures lay commencé tey balaa tàkkusaan mun na am xam naa dégg nañ ko loolu moom dénkaane la Sénégal dafa mu tëb day wax ci biir julli xanaa Thiam la sant déedéet sama kii doom ji ne maam mu ne nee naa man de fay leen télé bi kon mbokk téléspectateurs yi loolu lañ doon def kii rek du ci pour ubbee ko tey match yi nañu yóbbu ñun ñu def gérer ji ko sax yàlla baax waaw dañu la ñu fii sa xel nekk ci leneen julli moom day ànd ak teewlu di yeesu jabaram mu ne ki yàlla na ko yàlla baax wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan di geesu àndul ak julli dama laaj Oustaz Matar est-ce que mën na football non man bi ma ciy toll góol laa woon góol. góol nga mais kon kay war nañu mën a. jamono yi Ndramé Escale. góol laa woon. après ngeen. defe naa Sénégal xale bu góor bu jaarul ci football de. bariwul de. waaw man de leen xam naa ko. jamono xale boo yi di football nii. comme ñoom Louis sax dañuy football. boo yi di football nii. waaw gis nga ci ko ma dàqoon football. suñu porte-parole bi. ba léegi waa waxee bu nekkee xëy di football. tere laa toog seexu loo wax ma ne ko booy di football nii gis ma ci ko ci dàqoon football yow mi waaw nuru nga ko mën a football nag macha allah yàlla xam na ko du caaxaan seexu gaa yow moom nuru nga ko mën a football football rek non defantuwuma ko dama ko mën dëggantaan au vrai sens du mot dëgg la xam ne chance la ñu xam naa Oustaz Mohamed tam moom tam xol maa ngi na Oustaz Matar man ne Oustaz Mohamed xam naa moom tam mi ngi armé wu toog ndeysaan ndax daa bëgg football mais yàlla na yàlla may ndam rek suñu lion yi ñu am ndam loo xam ni Sénégal ñëpp dañuy kontaan ñu dem ba indi fi sax coupe bi yàlla mën na ko yàlla mu tëlewul dara